Ibrahima Gaye Ndiaye jur maam ma Demba ak maam ma Demba ak maam Maxtaan Ndiaye ak maam Fane Ndiaye waaye nag maam Maxtaan Ndiaye moo jur fi teew de jur Maxtaan Sëñ Ndiaye jur Ibrahima Ndiaye jur maam moom Ndiaye ji séeréer ak maam Ramatu Ndiaye Tukkay Ndiaye ak maam Fama Diop maam Fane Ndiaye moo fa taaloo Marama Diop ak Fa Demba Diop ak Ndiaye Diop ak Awa Ñaan Diop ak Alaaji Diop ak Cheikh Diop ak Modou Fane Diop ak Modou Wade Diop ñooñu maam Fane Ndiaye mooy seen waajur bu jigéen waaye maa Ibrahima Gaye Ndiaye seen maam maa Ibrahima Gaye Ndiaye mooy Buri Ndiaye mooy waajur ma Gaye Ndiaye mooy waajur waaye nag mooy Buri Ndiaye mooy maamam maam Maxtaan Ndiaye moo jur maam Aliou Ndiaye moo jur maam Aliou Ndiaye jur Maxtaan Ndiaye jur Maxtaan Ndiaye jur Mor Ndiaye jur maam Fama Dieng Ndiaye jur Adama Ndiaye léegi mu jur Dame Ndiaye ñu doon wax fii léegi waxtaan ak yéen bala maa yëg ci maam Demba ma taxaw tuuti am na ma wax ci Baye Adama Ndiaye ndax Baye Adama Ndiaye bi ñu ñëwee léegi waaw. bala ngaa wax ci Baye Adama Ndiaye. sama nijaay daaw da neewoon na bu ma jur taxawee. di digg Ndiaye famille balaa wax lenn na ko ñëpp dara na ñëpp ñëw jox sëñ ma tuur ci barke sëñ Fall na ñëpp ñëw jox sëñ ma tuur sama nijaay daaw daa ko santaane woon na ñëpp ñëw jox sëñ ma tuur. ak sa jërëjëf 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 na léegi nag bi nga xamante ni loolu Baye Adama Ndiaye Baye Adama Ndiaye kenn bi yàlla dogalee sama papa ñu del ci ko guy gaal mu ne ko yow Ibrahima Touré damaa bëgg nga ñibbi sa kër Baye ndax Atul Ndiaye famille day kenn Atul Ndiaye famille seen li nga xam ne mooy seen benn teewal fu mu nekk dañ koy jëlee mu delluwaat kër Baye ñu daal di ñuy jël ci guy gaal kër góor a xëy a bay keneen bi yàlla dogalee ñu ñëwoon a def Baye Adama Ndiaye te goram ga te fonk mbokkam ga te bëgg islam ga daal di def teraanga bu rëy keroog bi ñu ñëw jëkkër ga mu daal ñuy mbay mu daal ñu Ibrahima mu ne ko Mbàkke mu ne ko aw fa dañ diw te boobu maye fa jafe na teraanga jafe na mu yëkkati ko jox ko ñu waa dëkk bi yëpp tey nag dama am mbégte mu rëy ndax mbégte mi ma am surtout may teel ba bii ma tuut moo ñëw fii tey ci dëkk bi muy Légué Ndiaye bi mu ñëwee mu daal di woote waa dëkk bi yëpp ñëw waa Mbaaw ñëw ak waa Payeen bi ñu egsee Baye Adama Ndiaye yëkkati lu rëy mooy xar boo xam ne keroog bu ñu woon jaay buñ bëgg de ñeent fukki junni mu lay ko ñu dëkk bi tey bu kenn togg ay tey damay teel a jiwal kon Baye Adama Ndiaye nekkoon nitu lislaam nekkoon nit koo xam ne tamit ku bañoon lu ñaaw la ndax ci man ci li ma fekkee daana jóg dëkk ak dëkk ak di dox ci ñaar ñoo xam ne dañoo meroo mu jël alalam def ko jo ba ñoo ñëpp nekkaat benn képp koo xam ne amoon nga aw tur ci dëkk àdduna moom moo leen jóg dem tudd ko daanaka moom ba mu yàgg mu woo waa dëkk bi yëpp ne jënd leen dama leen di yittewoo ci penc ma daañu sa papa Ibrahima Touré mu ne ko Mbàkke mu ne ko yéen ci dëkk bi ne leen Adama Ndiaye di leen soxla ci penc ma ñëpp den mu ne su leen gisee woote bi am na lu tax ma woote ndax ab dëkk boo ci nekkee yirif leen ah dama bëgg ñu bokk waxtaan ndax ay ñu bokk goj wër ñoo réeroo mu wóor waa dëkk bi teg leen ci yoonu siraatal mu tàkk mi xamal leen dama bëgg ñu bokk ndey bokk bay te ñu xàccloo di dóorandoo ndax loolu mooy li nga xam ni moom la nekkoon ci dëkk ba yor jukkoy pusaam di fës di ñëw kon maa ngi sant ñëpp di sant samay bokk ndax lii ñu ma soxla tey jii Atou Ndiaye famille ñoom ba ko defal ndax nit ki boo defee lu baax bu say bokk teewee da nga koy wax man nag kontaan naa bu baax yàlla na yàlla def jàmm ci biir Atou Ndiaye famille di sant sama mbokk Touba Kébé tamit ak waa ngay Maam Balla Ndiobène ma Yamar ak képp foo xam ne mbokk Ndiaye famille jógee la fa rek maa ngi koy sant di ko gërëm di wax ni asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh
waaw di ñaanal bàyyi daam nag suñu borom yaatal ko fi lool mu tëwër ci barke xaaj ba jërë ngeen jëf mooy loolu